أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا بتينو wéy ci laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tout tànk yooyu ca France seen laaju fukk juróom benneel mooy lan moo tax murid yi mënuñoo déggante ak yeneen kuréel yi lu tax duñ déggante ak ñoom mënuñoo jëflante ak keneen daal waaw murid yi di man dama jàpp ne danañ jëflante ak ñëpp loolu laa jàpp léegi nag li ma doon moytuloo ci yenn tont yi rek mooy benn murid boo xam ne moom dafa am jafe-jafey boppam nga xam ne moom murid yi ci boobu mën a wut ak ñoom waxuma laa ku dul murid kooku xam nga mbiram kenn waru koo jël rek atte ci mboole murid yëpp ku ko defee njuumte nga def moo tax murid yi ñoom jàpp naa ne boo xoolee seen taarix ci jamonoy sëñ ba léegi seenu jëflante bu rafet la ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal diine ji ba ñi nga xam ne sax duñ ay jullit jëflante bu rafet la ñuy jëflante ak ñëpp ndax jëmmi sëñ bu mag bi ci boppam moom dafa bokkoon ci ab liggéeyam xeex mboolem luy teqale jullit ñi moom yitteem moo doon boole jullit ñi loolu itam àgg na ci wax ne képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah bu leen ko noonu xam bu leen ko noonu bokkut ak maanaam jëflante bi moom waxu ko moom day na war a jëflante ak ñëpp même kooku bu leen defee lu leen naqari sax bu leen ko noonu yéen maanaam ki nga xam ne ab jullit la def la lu la naqari itam lu mu la naqari fexeel ba yow bul ko noonoo mukk ndax ab jullit la wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah bu dee ngir yi itam waxoon naa ne ngir yëpp dafa wax ne ñoom ña ko jiite ay kilifaam lañ ñëpp la nangul a'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali bu dee tariqa yi moom it dafa wax ne ñooñu moom samay sëriñ la ñoom ñëpp moo tax bu leen ci diingat kenn ci ñoom loolu la digal murid yi wax ne ñoom tariqa yañ yor dañuy woote jëme ci yàlla ak jëm ci topp yàlla moo tax ci njub lañ ne te bu leen reetaan bu leen diingat fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi haythu ma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad wax ne itam ña ko jiite mashayikhi sayyiduna al-jilani wa sadali maahu tijaani te ñetti tarixa yooyu rek ñoo am ci kaw suuf daanaka ak al-muridiyya boo ci yokkee tarixab sëriñ bi muy yoonu murid ñeent tariqa yooyu rek laa xam man ci kaw suuf ndax yeneen yi ci des yëpp ay bànqaas lañ ci biiri tariqa xëy na naqsabandiya la ñenn ñi wax waaye boo ko seetantale dangay gis ne yëpp ay bànqaas lañ ci biir tariqa yi ñu tudd nii te yooyu yëpp suñu wax ne ña ca ne ay mbokkam lañ digle na itam ne ñoo ñëpp ñu warmaal lañ digle itam ñëpp warmaal leen ba ci biir société bi itam yi ci daa xew ci teqale bi nga xam ne moo daa am ci biir société bi ci kaw ay métier loolu yi sëñ bi daa taxawoon ci xeex ko murid ya ko njëkk a topp dafa génne woon loolu ci seen bopp ba métier yi nga xam ne mooy métier yu ndaw yi da ko daa def loo ñi nga xam ne jàpp nañ ne loolu jomb nañ ko def ñi nga xam ne nag itam dañoo nekkoon ci métier yu ndaw yooyu mu jël leen di leen def loolu li nga xam ne moom la borom métier yeneen yi def mooy jàngale alxuraan nag nekk sëriñ dadaa wax itam ne ab jullit maanaam waxut ab murid waaye ab jullit la wax ne wala tuhin la tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min hutub wax ne ab jullit moom bul ko doyadal mukk bul ko gëdd bul ko xas bul ko tiital itam te loolu bu la dalee na nga gaaw daal di tuub dellu ci yàlla te xam ne loolu moom waroo ko def daana wax itam ne jullit ñi ni ñu muccee niñ mucc ci seen ayu loxo nga xam ne xeexu leen ak ñoom te loolu lu mat a sant yàlla la te wax ne loolu nag niñ mucc ci seen ayu loxo loolu nañ ni mucc ci seen ayu làmmiñ mooy bu leen wax kenn lu ñaaw
loolu mi ngi ci majmuwa bi Cheikh Abdoulah mooloon sëñ bi wax ne wal yaslamil muslimuna wal muslimatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp niñ muccee ci seen ayu loxo yéen nga xam ne xeexu leen ak ñoom defu leen loo xam ni jëf la ju bon wala ju leen di indi loraange nañ ni mucce fexe leen bañ mucce noonu ci seeni làmmiñ yeneen nga xam ne bu leen waxit lu bon daana dénkaan itam wax ne wa usika bi an tarxama jamia al xalqi xatta al usaata waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaai alayhi am na kum dénk ci mag ñi ne ko na nga yërëm mbindeef yëpp nit ñëpp it na nga leen yërëm ba ci ñii mooy yàlla sax na nga doxal ak ñoom yërëmaande ndax yërëm kuy mooy yàlla moo gën di ko ñaan yàlla ak di ko wax lu bon waaw jullit ñëpp loolu la ci waxoon da wax ne yow murid bi moom jullit ñëpp na nga leen bëgg ñoom donte dañ laa bañit yow na nga leen bëgg yow xibba jamia al muminina naawiyan xayran lahum takun li xayran xaawiya neen loolu boo ko defee lu baax rek ngay am bu dee borom xam-xam yi moom da leen a settee moom ci biir doomu aadama yi wax ne nag borom xam-xam yi moom day leen siyaar moom bu dee nit ñu baax ñi noonu day leen siyaar te loo mën ci defal leen ko ci lu baax it nga di ko def tey sàkku ci ñoom ñaan di barkeelu ci ñoom it loolu lépp digle na ko te leen liggéeyal itam sa kem kattan loolu leen mën a defal rek ci lu baax nga defal leen ko wazur xiyaar al ulama wa saalihi waxdimhumu lillahi jalla kullahi watlub duaahum wa minhumu abad kun da tabarrukin fa tasdaad al ula fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fi ma qad nuqil bu dee awliyaw yi ñi nga xam ne ay awliyaw lañ nag ñooñu moom Sëñ Tuubaa wax ne bëgg leen moom day faratam daa war bépp jullit boo tax na murid yi moom kenn war leen cee jiitu xubbu jamiil awliya yi wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba da leen daa wax ne waliyu soo ko noonoo kiiraay la suñu borom di doxale sa digganteeg moom te Sëñ Tuubaa daa wax ne mbugal mi gën a tar mooy barrage dox sa digganteeg sa borom kiiraay dox sa digganteeg sa borom wa tardu an babil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa azab loolu la Sëñ Tuubaa daa wax moo tax mu ñu daa wax ne na ngeen warmaal aarifuuna billahi yëpp nit yàlla yëpp muaziman li xurumatin aarifin qaabila aadaari lbaraya kullahin na ngeen dogal ñëpp ngant koo gis muy def jëf joo xam ne xamoo ko na nga nekkee kat leela ci war a jubli firi ko prix mu baax bu dee ambiyaw yi moom Sëñ Tuubaa moom daa wax ne moom ñooñu moom da ngeen a maanaam war a sax ci bëgg leen moom ñoo awliyaw yëpp wa lazimu xubba jamii al anbiya wal awliya wa man yutiu rabbiya ñi nga xam ne duñ ay jullit sax dugg nañ ci ndax am na fu mu wax ne wa kun ma an naasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibka al badia maanaam ñi nga xam ne sax duñ ay jullit di ay doomu adama kese na nga jëflanteeg ñoom jikko ju rafet te booy wax ak ñoom na nga nooyal say wax na nga wax ak ñoom wax ju nooy joo xam ne du doon ju ñagas wa layyinil qawla li kulli naasi fa innahu min chiyamil akyaasi danaa wax itam ne teggin yow fexeel ba di ko jëfe rek yow murid bi waaye bul même bu ñecceres buñ ko jëfewut itam yow dee ko jëfe rek bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaliban bihi al asxaaba daana wax itam ne ab julit moom bul ko xas mukk moom te buñ la dee xas yow na nga muñ wasbir ala sabbi wala tujib ahad bul tontu kenn kon kooka moom fi mu nekkoon yaakaar na lii moom ku koy doxee war ngaa mën a jëflante ku ne moom waaw te Sëñ Tuubaa yëmul ci loolu da daa ñaanal jullit ñi moom li mu nekkoon yàlla rek a tax maanaam mu daa ko def moo tax léeg-léeg am na xasida yoo xam da cay ñaanal jullit ñëpp waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaagudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin ci jamonoom itam moom sëñ mag bi daa jokkoog mboolem xeeti kilifa yi kuréel yi ngay wax yëpp ak kilifa yi gox yëpp ak kilifa yi xeet yëpp daanaka ndax xeet wu ne rek da nga ko dégg gis nga am na ku ñu wax maanaam ci histoire am da ngay dégg ñu wax Cerno Ibrahim Kan nekkoon ab qadir ak ku mel ne Seydou Daara muy sëñ Samba Tukulóor Ka nekkoon ab qadir ak Cheikh Mouhamad Sall ak Xadima Jaxate Kala alhaaji Mouhamad Dramé ak alhaaji Sidi Xuye Kunta ak alhaaji Malick Si Sidi alhaaji Malick Si alhaaji Mouhamad Camara
biir ñi nga xam ne ñoo aju ci moom sax di ay taalibeem boo seetloo ci xeet yépp lañ bàyyi ko boo déggee tur yi am na tur yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ñii fan lañ bàyyi ko fan lañ dëkk ci wan xeet lañ bokk ci ñan lañ bokkoon ku ne Abdul Ghafour Mbaaxaan Jóob doomi la Dior Jóob wala Sidi Ahmad Wuldu Ismu wala Cheikh Modou Lam Cheikh Samba Diarra Mbay Cheikh Modou Gallo Sow Cheikh Omar Diop Sëñ Mahmoud Mbegere Cheikh Ibrahim al Baghdadi dëkkoon Irak kon noonu yi doxalin woowu yaakaaruma ne sëriñ bi dana ko doxal murid yi di def leneen lépp ci murid yi moom danañ jéem a roy ca sëñ ba te loolu lii nag ku ko doxal nag faw nga am ak jàmm ñëpp bu loolu lépp weesoo nag jëflante bi moom daa rafet seen digg ak ñëpp nag wax dëgg yàlla ndax naka jekk kenn ku ne lu baax ngay wax ci sa morom ay hadiye itam dañ koy jokkalante ba léegi sii nii ci diggante këri diine yi ak diine jëpp ba ci masalan ñi nga xam ne ñooy jamaat islamiye yi nga xam ne dañoo xaw a jëm ci salafi itam ñooñu seen jëflante ak waa Touba jëflante bu rafet la xëy na nag internet ak yooyu boo ci duggee yee ñuy wax loolu moom jëmmalut kenn moom jëmmalut salafi yi jëmmalut waa Touba waaye jëflante bi moo am solo fi ne màggal Touba jamaatu ibadu rahman at mu ne dañuy ñëw indi xaafila boo xam ni ci wàllu ay médecin di faj ak yu demee noonu di indi seen i ndimbal loolu jëf la ju rafet yoo xam ni dañ koy jëflanteeg waa Touba itam am na lu ñuy seq ak ñoom ci ay teraanga yoo xam ni itam loolu nag bokkut ak suñu classe ge gone yi ci mbedd mi nga xam ne moom dañuy wax te la ñuy wax xëy na xamuñ ci dara xam nga loolu du bokk moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la dañuy ziyaarante fi ne ñëpp ay demlante maanaam buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne salafi yi nga xam ne ñoom ci wàllu déggi ni diine moom ñoom lañ gën a soreel loolu moom ñi nga xam ne ñoom lañ gën a jegeel ci tarixa moom ay tarixa nga xam ne ñoom suñu bopp lañ suñu jëmm lañ ñun lañ ñooñu xam nga kon waxee su ko dañuy ziyaaranteeg ñëpp ay tuddante doom sax gis nga ko ci këri diine yi ak ay jokkalante ay xasida kenn ku ne wax ci sa morom xasida bu rafet nit jóge fi itam ñu defal ko marché bu rafet bindantey lettre yoo xam ne yu rafet lay doon jëlante sax ay soxna loolu it lépp gis nañ ko gis nañ Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana ci misaal rek ma jox la misaal bala nga jàpp ne damay wax ni rek ma jox la misaal Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ci Irwaawu Nadim bi mu wax ci Sidi El Hadji Malick da wax ne wa min ajillaai shuhadaai cheikhuna wa cheikhul muslimina fi Sénégal muhibbu cheikhi wa qaribuhu qarabata diinin wa tiinin wa watan alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin loolu sëñ Mouhamadou Lamine Dagana ak ni mu jeexe ci sëñ Tuubaa doonoon moom bëkk néeg la woon ci bëkk néegi sëñ bi moo doon saaxibu sirri cheikh bëkk néeg la woon ci sëriñ bi maanaam bu fekkoon sëriñ bi ci boobu aw doxalinam ak Seydi El Hadji Malick rafetul moom lii du ko wax ci moom dafa wax ne sunu sëriñ Seyxuna la wax wa Seyxul Muslimin di sëriñu jullit ñëpp ci Sénégal di ko bëgg sëñ Tuubaa di mbokkum diineem mbokkum ci askan mbokkam ci réew mi alhaaji Malick Sy ne radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi noonu la ko Cheikh Mouhamadou rek na waxe ku mel ne sëñ Basiru ba muy tudd alhaaji Malick Sy moom loolu la wax al alimul jalil wa cheikhul fakhim alhaaji Malick Sy mujaddidu tijaniya fi hada alqutri wa imamuha sunniyu lwari ahadu a'immati almuslimina wa jahabidatu salihina noonu la ko sëñ Basiru waxe wax ne borom xam-xam bu mag bu rëy daraja alhaaji Malick Sy moo yeesal tijaniya ci gox bii nii di ilimaan joo xam ne ku teg mbiram ci sunna la te sàmm lool bokk ci kilifay diine yi di waaju baax ci gaa yu baax yu mag yi mi ngoog kon loolu ak yéni mel mënoon naa ci indi yeneen yu bare gis nañ sëñ mag bi ci boom sëñ mag bi ci boom yónnee na tafsirul Jalaalayni mu yónnee ko alhaaji Abdullahi Ñas ca Kawlax alhaaji Abdoulaye Niass al Kawlaxi di way juru cheikh al islam cheikh Ibrahim Niass digganteem ak waa kër Sëñ Tuubaa yi mënoon nañ cee wax waaye alhaaji Abdoulaye Niass itam mu mag ma gis nañ al mufassir al aalim gis nañ tafsiru Jalaalayni boobu ba nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ko jaare ko ci ku ñuy wax sëñ Masamba Seen ca dëkk bu ñuy wax dànq seen yaakaar naa la waaye lu mën a xew da caa bëgg lool ba digal kenn ci njabootam
muy doomam ngir mu def ci ay bayit yoo xam ni da ci tagg sëriñ bi danaa ci ñëw léegi bu dee Sidi Xaaji Malik moom gis nañ moom it mu yónnee sëriñ bi hadiyatun mujibu ijtilaabu mahabbatin ya ayyuhal hubaab boobu sëriñ bi sëñ Maodo Touré bokk rahmatul radiyallahu anhu wa rahimahu rahmatan wasi'a mas na maa net li ne booba sëñ bi dafay yónnee doon wutlu al mawahibul ladunniya bu Qastalaani